أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أنزل فيه القرآن، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokk yi nga xamanteni yéen nga ñuy sétane fi ci Malikia TV, ginaaw bu ñu santé suñu borom subhanahu wa ta'ala, julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyo bi gëna tedd ci nuyo bi muy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lepp lu mu lamb ci barke ak leer yalla nako yalla wacc ci seen kaw ak ci suñu kaw. Di leen déwénitu di leen balu xaq, di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala may ñu yeggale koor gi ci jàmm. Di nuyu suñu kilifa diine yi, xalif généraux yi, waaye di ko teg ci loxo suñu bosu bopp alxalifa Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may mu yeggale sembam ci kanamu njabootam, yeggale ko sago, mu tegal ñu mboolem xalif généraux seen nuyoo ci seen loxo. ñu ñëw pour waxtaan ak yéen ci émission bi tudd jigéen ak jamono, waxtaan ak yéen ci weer wi ñu nekk nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak, weeru koor nga xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala ci la wàcce alquran nekk gan gu tedd, wante mu dalal ko ci weer wu tedd ndax dañu shahru ramadan al mubarak alladhi unzila fihi al quran. Wante bi mu waxee shahru ramadan alladhi unzila fihi al quran, daf caa teg ni hudan linnas wa bayyinatin min al huda wal furqan. ñu déggee ci ni gan gu tedd ci kër gu tedd lañ koy dalal. kon bu alquran ñëwee nekk gan gu tedd, subhanahu wa ta'ala dalal ko ci weeru koor mooy wane teddaayu weer wi. waaye mu ne dafa ñëw pour njub ngir nit ñépp, settiwul kenn, wante mu waxaat wa bayyinatin minal huda wal furqaan pour leeral njub googu ñu war a tegu ban njub la, teqale bi ñu war a teqale diggante dëgg ak neen, diggante li xaraam ak li dagan. suñu demee ci suuratul baqara ca bopp saar ba rek muy wax alif ba'da a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim, alif laam miim, mu ne zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. mag ñi wax nañu ne ak boroom xam-xam yi, boo ne alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin doy na. li des ci kaamil bi yépp dafay tafsir hudan lil muttaqin. suñu boroom subhanahu wa ta'ala mi ngi ñuy wax foofu ni téere boobu dey ma wàcce ci ku tedd ki muy sang bu tedd bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp njub la, waaye pour ñan? pour ñi nga xamante ne ñooy almuttaqoon, mooy ñi bàyyi xel seen borom subhanahu wa ta'ala. nga demaat mu ne la kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqoon. man maa farataal ci yéen weeru koor comme ni ma ko farataale woon ci xeet yi leen jiitu woon. pour lan? pour ngeen egg ci darajatu taqwa. mbokk yi suñ taxawee foofu xool lii suñu borom subhanahu wa ta'ala indi ci hudan, indi ko ci almuttaqin, ñu gis ni ko ndekete pour nga am hidaaya dangay am taqwallah. suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa bëgg ñu tege ci njub, wante pour nga am njub googu faaw nga bàyyi xel sa borom subhanahu wa ta'ala. te bàyyi xel sa borom subhanahu wa ta'ala du lenn lu dul la mu la sant nga nekk ca, wante la mu la tere nga bàyyi ko. bu ñu demee ci fatiha ba ngay jàng fatiha,
baada a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim danga ne alhamdulillahi rabbil alamin sant sa borom subhanahu wa taala cant goo xamante ni xéewal yi mu la defal moo tax nga sant ko te xéewal ya benn ëpp ca def bi mu la def nit wóolu la responsabiliser la def la kuutaayam ci kaw suuf nga sant ko ci loolu benn dàqu ca xel mi mu la jox ngay xalaat benn dàqu ca xol bi mu la jox xol bi mu def ci ngëm nga gëm ni moom yàlla kenn la wante moo yebal sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam te xol ñaari place rek la am yoo xamante ne ñaar dong ñoo ko war a occuper muy iman ak taqwallah kon bu la yàlla defalee loolu nga ne ko alhamdulillahi rabbil alamin sant ko cant gi nga xamante ni li mu la defal ci xéewal wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha li la yàlla defal ci ay xéewal yépp soo xëyoon di ko lim suba ba ngoon doo ko mën a takk doo ko mën a jeexal nga ni suñ boroom mi nga xamante ni mooy boroom lépp lu nekk ci aalam bi suñ boroom subhanahu wa taala mooy boroom aalam bi nga ni ko nag maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin boo ci wax ñoom oustaz Mansour Fall ñiy def tafsir ak oustaz muallim Cheikh Wade ñoom ñoo lay wax mal farq bayna maliki yawmi diin wa maliki yawmi diin ala ay xaalin yow xamal nga ko ne moom ëllëg bis penc kenn du fa nekk kenn du fa yilif benn buur rek moo fay am limanil mulkul yawm lillahi wahidil qahar moom képp moo fay nekk kon moom mooy boroom bis ba nga xamante ne ca la ñuy fay kenn ku nekk la nga doon liggéey fii ci àddina moo tax ñu war a bàyyi xel liggéey bi ñuy liggéey ci àddina waaye la nga ko ca tegal mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow reconnaître nga ni delloo nga suñ boroom ak kennam xamal ko ni moom dong moo fi nekk kon moom rek ngay jaamu doo jaamu keneen ku dul moom comme moom rek mooy jaamu ndax jaamu ko moo lay jariñ ñàkk jaamu ko moo lay lor mu ne kon man de yow suñu boroom yow kese képp kottu laay jaamu comme yow laay jaamu nag ndax yaay yayoo jaamu kon yow rek laay sàkku ndimbal ci yow ndax keneen ku ma sàkku ci moom ndimbal tey mën na maa dimbali su ëllëgee mën na maa bañ a dimbali balaa may dem ci kenn koo xamante ni su ma ko ñaanee tey bu ëllëgee mu gàntu ma ne yow ci yow laay sàkku ndimbal pour nga dimbali ma waaye arrahmaani rahim booba nga xamante ni mooy rahmaana dunya ak rahimil axira nga xamante ni képp ku yàlla xéewal ci àddina ci coobareem la xéewalee nga ñaan yàlla bokk ca ña muy xéewal ci àddina waaye ëllëg yowmal xiyaam ku muy dugal ca àjjanaam yu neex yooya moom ci coobareem la koy dugalee mu ne nag ba nga paree ca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lan nga ca teg ihdina siraatal mustaqim hidaaya boobu lañ doon utsi hidaaya boobu nga xamante ni moom nga ko ñaan bi nga ko bàkkee xamal ko ni ko moom rekk moom dong la hidaaya boobu la wax ne soo wooree weeru koor sàmmoonteeg charte yi nga xamante ni moom nga war a sàmmoonteel ci koor gi bàyyi xel lépp loo xamante ni mooy koor nee na di nga am hidaaya boobu te hidaaya boobu li la koy may mooy nga bokk ci ñi nga xamante ne ñooy almuttaqun imam Aliyun benn nit dafa mës a ñëw ci moom benn aabid bu tudd Hamaam mu ñëw ci imam Aliyun ni ko man daal dama bëgg nga melal ma ñi nga xamante ne ñooy ñi ragal yàlla mooy ñi bàyyi xel suñ borom subhanahu wa taala nga melal ma leen ba nga xam ne su ma leen jàkkaarloog ñoom xam ni ñii ñooy ñi dugg ci daairatu taqwa ndax boo duggee ci daairatu taqwa suñu borom subhanahu wa taala daf lay branché ca leeram ya ca anwaarul ilaahiya ya nga xamante ne ñooy nekk nuurun tamshuuna bihi ñoo lay leeralal yoon bi ngay aw ba nga xamante ni yow dootoo jàdd ndax suñ borom daf ni inna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu sama yoon waa ngi nii jub xocc jaar leen ci su ngeen bëggee egsi ci man leer yooyu nga xamante ni moom la lay branché mu nekk nuurun ala nuur nga teg
teg ca sa tànk il faut nga am darajatu taqwa. mu ñëw nag ni Imam Alioune dama bëgg nga wax melalal ma ñi nga xamante ni ñooy almuttaquun ba nga xam ne su ma jàkkaarloog ñoom xam ni ñi ñooy ñi bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala. Sidna Ali ne ko ñoom de ñooy ñoñ ngëneel hum ahlul fadail. soo leen bëggee xàmmee ñoom ñi nga xamante ni ñooy almuttaquun nee na seen kàddu su jibee kàddu ga yiw rekk a cay génn, duñu wax safaan, duñu def safaan, duñu dem ci fu safaanu, duñu sax dégg loo xamante ni safaanu na. ñoom day ñooy ñi nga xamante ni dañoo bàyyi xel seen borom ba nga xamante ni heure bu ñu yëkkatee seen kàddu rekk yiw moo ci génne lu ñépp di jariñoo. mu ne ko soo bëggee xàmmee ñi nga xamante ne dañoo bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala suñu doxee ci pénc mi boo leen gisee ñuy dox dangay xam ni ñee day ñu bàyyi xel seen borom lañu, ndax ni ñuy doxee ni suñu borom subhanahu wa taala bëggee ñu jekkalee ko suñu dox ci kaw pénc mi ñoom noonu ñu la ñuy jekkalee seen dox ci kaw pénc mi. suñuy teg seen bët ci seen tànk fi muy tege suñ ko teggee fa tànk ba di war a tegewaat la ñuy tege. kon ñooñu yaakaar naa ni bu ñuy dox danañ leen xàmmee ñi ni ay nit ñu yiw lañu. mu ni soo leen bëggee xàmmee mooy ñi nga xamante ni seen bët danoo sajj seeni xef ci xool lu xaraam. sajj sa xef ci xool lu xaraam nag dànqoontewul ak ni dangay bañ a génn ci mbedd mi pour bañ a xool lu xaraam. nit toog na ca këram jaaxaan ca lalam yore tabletam wala télévision wala téléphone am nekk ca mbedd ma tàppe di xool loo xamante ni sa téeméeri junni xel xalaatul woon ni nit dina koy def ci fuñ koy xoole ba di ca am bàkkaar. tabaarkàlla lu ne nga ciy gis dangay toog ci sa néeg wala sa ay njaboot nekk ci seen néeg di xool loo xamante ni soo ñëwoon ba yem ci dangay taf sa gémmiñ. mu ne nag ñoom sàmmoonte nañu lu ñuy xool lu neex suñu borom subhanahu wa taala lay doon, wante duñu xool loo xamante ni bu ëllëgee dinañu ca am daani yàlla. te loolu dañu cee war a bàyyi xel surtout ak njaboot gi dinañu ci ñëw incha allah. mu ne ñoom ñi nga xamante ñooy ahlul fadail di almuttaqoon nee na seeni nopp duñu ci dégg dara loo xamante ni lu safaanu la. heure bu ñu tendre seen oreille di déglu rekk foo leen fekk ñu toog bu ñu defee écouteur seen nopp bu ñu toogee yore seen téléphone ñi ngi déglu waxtaanu diine boo xamante ni dina leen amal njariñ, dina leen teg ci yoon, dina leen xamal kan mooy suñu borom subhanahu wa taala, dina leen xamal li suñu borom bëgg ak la mu bañ, ñu jéem ca la ñu bëgg seen kemtalaayal kàttan wante ñu moytu la mu bañ seen kemtalaayal kàttan. mu ne ñoom foo leen fekk ay defkatu lu baax la te suñ borom ku bëgg defkatu lu baax la. heure bu ne yaa ayyuhal ladina amanu wala innal ladina amanu wa amilu saalihaat. amalu saalihaat nag mooy rek lépp loo xam ne soo ko defee am ca yiw, jëf ju rafet la, jëf ju yiw la, dimbali koo tane, ku feebar amul garab nga fajal nga jëndal ko orienté, loolu yépp ay amalu saalix la te suñu borom subhanahu wa taala daf koo bëgg. mu ne soo leen gisee ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy ñi bàyyi xel seen borom subhanahu wa taala danga leen di gis xam ni nit ñu ragal yàlla lañu, dañuy am xushu am xuduu ci seen kanamu borom subhanahu wa taala. boo leen fekkee ñu toog ñoom kese sax dangay jàpp ne dafa am ku ñu toogal wante bàyyi xel seen borom moo tax ñu toog toogaa bu yiw bu jekk boobu, ndax in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. suñ borom subhanahu wa taala foo mënti nekk soo nekkul di ko gisit moom mi ngi lay gis. moo tax toujours nit ki war nay bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala. mu ni wante ñoom foo leen fekk dañuy wan seen mer, lu am solo, ndax nit ci mer ci day tukkalee àddina, ci mer ci lay defee loo xamante ni su mer ma giifee mu dugg ci ruq
rëccu lan la doon defee lii mu def loolu mer moo koy waral. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni laysa shadidu bi sur'a innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. nee na mer nekkul ci koo xamante ni su li la merloo bu ñëwee rek nga réactionné def réaction à chaud gaawantu def loo xamante ni su mer mi jeexee. nee na njàmbaar pire mi ngi ci ki nga xamante ni suñ ko defee mer lu ko merloo ba mu war a tukkal àddina nee na mu ni teg teey ànd ak xelam dal. mu ne comme ñoom danga leen di gis bu ñu amee loo xamante ni war na leen a merloo ba ñu faagaagal tukkal àddina nee na dañuy wan na mer ma ndax lan bàyyi xel seen borom subhanahu wa taala ak bàyyi tamit xel penc mi ñu nekk di dund. mu ni ñoom ba tey mi ngi leen di melalal ñi nga xamante ni dañoo bàyyi xel suñ borom mooy almuttaqun. nee na ñoom dañoo rey seen bànneex dañoo fexe ba seen bakkan du leen jiital leen ommat leen. gis nga nit heure bu defee yitte ba bakkanam sol mbubbu ruuxam yàlla mën na koo dimbali mu egg ci darajatu taqwa ndax bakkan moom lu ko neex rek la xam foyteefam la am wante ruux ca suñ borom subhanahu wa taala la jóge sell set jub. nit ki nag dafa war a def yitte ba bakkanam sol mbubbu ruuxam su ko defee moom mooy nekk yilimaanu bakkanam moom mooy ilif bakkanam du ko def loo safaan. su gisee lu neex daal di tàqalikook sagoom bu gisee lu mu bëgg du nu mu def am ko te du xool ndax ni mu koy amee dagan na wala daganul ndax ni mu koy amee su paree dinañu ko ca yedd wala duñ ko ca yedd. te doomu aadama bu nekk war naa def yitte ba bu ñu koy yedd ndax ba ko suñ borom subhanahu wa taala bindee wàcce ko ci kaw suuf c'était pour mu defar penc mais ce n'était pas pour muy def luñ koy yeddee wala luñ koy xeebe. mu ne kon ñoom dañoo rey seen bakkan ba nga xamante ni ñoom kenn du leen yedd ndax fu ñu toll rek ña ngay seet la neex suñ borom subhanahu wa taala ñu nekk ca wante nag ña ngay moytu la leen suñu borom subhanahu wa taala tere ñu moytu ko lam leen digal mu nekk ca. mu ne ñoom dañuy jéggal ku leen tooñ lu jafe ci jamono bi. nit ki tooñ la nga mën a fayyu baal ko nga mën koo tëjlu baal ko nga mën koo sanctionné baal ko te dafa bokk ci li suñu borom subhanahu wa taala bëgg mooy baale. nit du def fuñ ko tooñee rek mu fayyu faw nga am jikko yi baale ndax boo dee baale suñ borom subhanahu wa taala daf lay baal soo bëggee yàlla di la baal dangay baale. moo tax mu ne kon ñooñu nga xamante ne ñoom ñooy almuttaqun ñi nga xamante ni dañoo bëgg a egg ci darajatu taqwa ba jubóog seen borom am hidaaya nee na ñoom dañuy jéggal koo xamante ni tooñ na leen comme na ko sang ba sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ca xadisam ba ki la dog jokk ko ki daan ñëw ci yow di waxtaan ak yow di la seet di la nemmeeku xëy toog téye tànkam bul ni dafa téye tànkam man tamit damay téye sama tànk loolu du defar penc. mu ne comme toog nga lu yàgg gisuloo ko solal sa dàll nga dem seeti ko man day soxna si danga daa ñëw di ma seet si man gisuma la mbaa jàmm la mbaal du dara suwaat mu ne la dama feebaroon wala mu ne la fan yi dama xat wala du dara. nit heure buy ñëw ci yow di la seet rek su toogee bul toog demal nga seeti ko. sang bu sallallahu alayhi wasallam loolu la santaane. mu ni ki la tooñ nang ko baal ndax nit mënul ñàkk di tooñ parfois mu yëg ko parfois mu bañ koo yëg te suñ borom daf ne wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. ñi nga xamante ni dañ leen a tooñ wante ñu baale yemuñu ca baale ñu rafetal sax gannaaw baale ga suñ borom subhanahu wa taala nee na ñooñu man maa leen di fay. mu ne ñoom mooy ñi nga xamante ni sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci ku la tooñ nga baal ko wante ki lay jox
mu jékki-jékki joxatu la walla mu ñëw ci jataay ñëw jox ñépp bàyyi la fa nee na kooku yow booy joxe na nga ko jiitalal bala ngaa jox kenn jox ko mu xam ni fayentoowuloo ak moom. mu ne kon loolu mooy jikko yi nga xamante ni moom la ñi bëgg a egg ca darajatu taqwa yore te ci weer wi ñu nekk nag lañ koy sàkku. mu ne kon boo koy sàkku ci weer bi naka nga koy sàkkoo da ngay fexe ba am yiw ci weer wi te yiw yi dara ëpp ci di tudd suñu borom subhanahu wa taala di jàng alquran ndax ci alquran ci weer wi la yàlla wàcce alquran comme ci weer wi la yàlla wàcce alquran nga bari looy jàng alquran te sang bu teer bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne li nekk ci yiw ci jàng alquran mooy xarfu boo jàng ci alquran yàlla dafa koy def leer. mu ne la alif xarf la laam xarf la miim xarf la waxu la alif laam miim benn xarf mais bu ci nekk benn xarf la. kon nañuy baril jàng alquran ci weeru koor di baril ay nawaafil ci weeru koor ndax ci weeru koor bi soo jullee benn ràkk naafila ñu yóbbu la ko ci daraja farata boo jullee farata liñ la daan fay ci farata dañ la koy dubleel bu fekkente ni 10 lañ la daan mentionné ñu mentionné 70 xanaa kon weeru koor weeru promotion la. kon bokk yi nga xamante ni yéenay seetaan Malikia yi ci weer bu tedd bii ñu nekk nañu profité ci promotion bi tey fii ma toog da ngay toog sa kër ñu ne la yaay sa téléphone de defal nañ la promotion ba bonus am na promotion soo amul xaalis sax da ngay xool ki la dendal dawal abal ma 1000 francs gaaw demal ca bitig ba mu lebal ma. kon ñu ngi ci weeru koor te bonusu weeru koor moo dàq ci bonus yi te dara dàqul weer wi tàmbali ba mu jeex ngay jàng alxuraan di naafila di saraxe ñi nga xamante ni ñoo la tane ñi nga xamante ni amuñu ndogu te yow am nga ndogu ba desal te suñ borom subhanahu wa taala dafa bëgg kuy leele ku wóor ba ngoon nga jox ko mu dog li mu ci digle ci yiw li ci sang bi sallallahu alayhi wasallam wax ci yiw. kon mu ne ci weer wi nga xamante ni weeru promotion la weeru koor la weeru defukaayu lu baax la nañu profitoo ñi am nañu xool geestu ñi amul ñu jox leen ñii ndogu ba desal di tabarkalla lal tabat macha allah muy des ñu yóbbu nañu seet ñañu dendal ñu jox leen am ci yiw am ci bonus di digle lu baax di sàmmonteeg cër yi ndax cër bu nekk rek su ëllëgee di nga seede la nga nekke woon ci àddina tànk bi fam doon dem loxo bi lam doon def bët yi lam doon xool gémmiñ gi lam daan wax loolu yépp ñu bàyyi xel ni kon weer la ñu nekk boo xamante ne weer bu mata bàyyi xel la. mu ne nag li ci gën ci weer wi pour am promotion mooy nga tëj sa làmmiñ ci wax safaan wala def safaan te loolu ci ëttu jigéen ñi ñëpp bàkkee nañ la ko chaque fois nag damay wax ne nañu góorgóorlu ba li nga xamante ne moom lañ ñu bàkkee mooy toog di wax ju amul njariñ ñu fexe ba loolu ñu teggi ko ci suñu der bi ñu ko teg mais jataay bu ñu toog nañ fay wax lu am njariñ jataay bu ñuy toog nañu fay wax loo xamante ni ku jóge ca jataay ba da ngay yàkkamtee dellu si ndax njariñ la mu fa jóge. kon mbokk yi nga xamante ne yéenay seetaan Malikia TV loolu la leen jigéen ak jamono indiloon tey ci weer wu tedd wi muy shahru ramadan al mubarak di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu yeggale ko ci jàmm di leen ñaanal yéen ñi ñuy seetaan ñu yàlla boole ñu may tawfiqul ilahi wa taysirihi dinañ ñëwaat ak yéen ak yeneen waxtaan ci yeneen jataay wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.